li may ñaan mooy yàlla na yàlla yërëm ñi ci jógee yal na leen yàlla yërëm te képp ko naan xaru la bilaay da ngaa bokkul ci ñe dee da ngaa bokkul ci ñe dee bañ àtte la àtte xaru da nga xam ne kon du xaru ak fipp du benn ki fippu ne damay uuti bokk la ki ne damay dee ak damay uuti du benn waaw damay dee ak damay uuti du benn kii ne damay dee man bëggatuma ci dund bi dara kookoo xaru waaye kii ne damay wuuti pour dund kooku kay daa fippu waaw gannaaw sa réew nag gisoo fi loo tabaarkàlla gisoo fi loo xam man léegi-léegi ma di ko wax kii yoon bi ñuy aw fi ñu nu mu tuddeew Cambérène foofu booy dañ leen dàq rek dañ leen di tëbal di leen dàq ti ndaamaraas rek la ñuy jaay ndaamaraas rek waaw sa réew boo fa demee ba mënoo faa jaay nga mel étranger ñu lay tëbal ngay daw kon nga seeti meneen réew mbir mi du xaru fippu la rek nañ leen jëli buñ leen mënee wutal liggéey ñu wutal leen liggéey suñ leen mënta wutal liggéey ñu bàyyi leen loolu rek la parce que wutal leen liggéey parce que xale yi mënoo la leen dara waaraateeg yàlla nee naag yonent bi nee naag dañ la waaye yow dañ naan waaye na dox fële mu naan yàlla nee na yooyu yëpp gëmuñu ko ñoom li ñu gëm daal mooy nañu dem wuuti suñu amee am nañu rëcc nag am nañu rëcc ñu ngay am ay teraanga di indi seen mbokk yi voilà waaye nañ def ndànk rek suñ leen indee te man leen wutal liggéey moo gën waaye jël leen ba pare indi leen wutal leen liggéey dañu demaat rek xale Sénégal xam nga leen xale yi dañoo dëgër bopp xale yi dañoo dëgër bopp lu ñu xas matt danañ ko dagg li ci tane mooy ñu wutal leen liggéey nañ leen wutal liggéey rek waajur yi am nañ ci responsabilité wala baan waajur di soññ seen doom am na ñuy jaay seen kër jox ko seen doom am na ñuy jaay seen terrain jox seen doom am na ñuy jël seen takkaay jaay ko am na ñuy jël seen natt di ko joxe waaw teggi natt dem loolu le bëri na fi parce que dañoo seet ne réew mi buñ ci génnee dem benn réew moo tane waaw moo tane du saxaluma nag pour ñu dem déedéet man moom loolu bëgguma ko waaye damaa wax ni suñ leen téye fii wuutal leen liggéey moo gën suñ leen mënta wutal liggéey nañ leen bàyyi waaw ku ci dee baax na ku ci deewul baax na waaw waaye fipp xaruwuñu de xaru amu fi fippoo fi am xaru amu fi fippoo fi am xaru amu fi fippoo fi am waaw. jigéen ñi dem ci gaal gi nag parce que teg nañ ba ci gaal gi suuf foofu ca bi départ foofu ca Ndar am na ay fanweeri jigéen yoo xam ne ñoo bokkoon ci gaal gi. waaw bu nee ba ay jigéen tamit bokkoon ci gaal gi tamit. jigéen nag góor yëpp am dañuy wut di góor day wut jigéen di wut du fii jigéen ñaa ngi demal ci marché HLM nga xool marché HLM biti yëfa nga ngand seeta demal nga seet fa Zeynabu du ko fu mu bokk du jigéen ñi la bokk di ngandum boutique la fa yore waaw jigéen ñi kay dañuy wut suñu wuutee fii amuñu ñu wuute fee jigéen ñëpp jigéen ak góor a yam jamono bii ñu ne ñëppay wut jamono bii ñu ne góor ñi amuñ lu satisfaire jigéen ñi il faut jigéen ñi wuuti lu ñu satisfaire seen bopp loolu moo ci ne waaye góor ñi moom amuñu lu ñu jox góor jigéen ñi parce que lañu soxla yëpp mënuñu leen ko jox bi ci des amuñu jëkkër amuñu dara kay dañu wuti. gaay takkuñu. lu ñuy takk xanaa bala ngaa takk am loo takkee. waaw xam nga bala ngaa takk am loo takkee di waaw kuy takk jabar kay da ngay mbëkk boo demee boo amee la nga mbëkk ba mu daanu nga ñëw na takk jabar waaw. Oustaz ñi yóbbaale seen doom yi quand même est-ce que tamit ñooñu ñoo ko tey quand même nag doomu xale yu ndaw dina wala fexe bu ñu nga buub leen yóbbaale leen ci gaal gi tamit est-ce que du risque. déedéet risque wuñu dañoo amul ñu dénk seen doom yi dañoo amul ku ñu dénk seen doom yi suñu amoon ku ñu dénk seen doom yi dénk leen ko dem waaye kuñ ko jox nga bañ ndax kuy dem te xamoo dana ñëw wala du ñëw xamoo kañ lay ñëw wala kañ la du ñëw kooku yël doomam dafay ci yow kon nag jël xale yi amuñ ñu ko jox kon yóbbaale leen yow xanaa xamu leen métti jamono waru ngeen koo xam billaahi métti bi jamono bi métti
ku am xaalis mënoo ko xam jamono bii ni mu taree ni mu méttee ni mu garaawee kenn xamu ko gis nga ñiy dem ñëpp laa wax kenn ku ci ne amoo sago parce que ku ci ne da ngaa jaaxle ku ci ne amoo foo jëm ku ci ne amoo ku la dimbale jigéen ñi amatuñ càmmi ñu leen jox amatuñ ko suñu amoon càmmi ñu leen jox wax ak ñoom jox leen waaye amuñu càmmi ñu leen jox waaye léegi nu ñuy def wuutee fi sës wuuti rek a fi sës waaye yow ba ngay dem xam woyu ma ba ngay déglu ma ba ngay dem xamoo ne da nga ñàkk sa bakkan xamoo ko woon parce que boo xamoo ne da nga ñàkk sa bakkan da ngay xaru ah kon du dem kum wóoroo ne da ngay ñàkk sa bakkan doo dem kon da ngay xaru waaye wuuru la yow ngay dem pour uuti ne damay am su ma amee defar sama papa lii sama yaay lii defar laa far dem des ci géej gi kii ne su ma amee defar sama papa defar sama yaay lii defar sama sœur lii dem yàlla dimbale la nga yegg voilà gis nga ki dee ci géej gi bu demuloon dana dee laa budda ki dee ci géej gi su demuloon ni dana dee laa taxsabanna alladina zalamu minkum xaasa bu leen yaakaar ne ay ki koy taal dana yem ci moom rek waaw dana dem ci ñeneen waaye bu di yiw itam boo ko taalee sa kaw dana dem ci ñeneen yiw ak ay yem rek bu ci tàkk rek dana am ku mu làmb koo xam ne làmb ko waroo ko woon a làmb te làmb na ko gis nga nañu bàyyi xel yàlla bu baax a baax nañu bàyyi xel yàlla ku sa dat jote nga dem ku sa dat jot nga dem ku sa dat jotul mënoo fexe ba dem ci gaal gi wala boo demee ci gaal gi mënoo fexe ba dee fa kenn du dee waaye ku sa dat jot na bu jotee nga dee loolu la. démb journal wax nañ ci ministre des affaires étrangères bu Espagne mi ngi ci réew mi di wax ak Macky Sall pour xool nu nu indee gone yi ñu ni teg leen ci avion léegi am ñu ni papier bu Macky d'accord gone yi ñëw bu d'accord gone yi toog léegi tey lan ngay wax Macky yow tey boo ko doon conseillé mu d'accord laa koy conseillé bu d'accord ñëw fa d'accord pour ñu toog ci réew ma nga naan waaye yow d'accord pour ñu toog fa parce que ki ñëw di waxtaan ak yow am naa yaakaar ne boo ko ñaanee dana la may kon bu ko ñaanee ne ko ñëw nañ ba pare may leen fa parce que fii xëy na liggéey amu fi wala liggéey demeewul noonu ndax réew mi dañoo ndóol wala réew mi dañoo ñàkk nangam wala waxtaan day indi déggoo waaw day indi déggoo bu ko defee nag gis nga boo amee ñaare waxal ko ñàkk du la yomb de boo ragalul yàlla pire boo amee soo ragalul yàlla pire waxal ko ñàkk du la yomb doo mën a nekk avocat ki nga mën a nekk avocat mooy ku mel ni yow waaye boo ragalul yàlla pire defoo sa xel mi yàlla doo mën a nekk avocat ku ñàkk xale yi dañoo sonn na waxtaan ak moom su waxtaanee ak ñoom ñu mën leen a baal bàyyi ci réew mu baax na su fekkee ne dem nañ mënuñ faa bàyyi ñu ñëw luñ fay defati réewu jàmbur kat boo ca nekkee ci neexoo borom réew ma sooy ba fabu soo lii ngay daj fii ngay daj fee rek waaw fabu rek waaw. dañoo gis ne si nguuru président Macky Sall ci la xale yi gën a génneel dëkk ci xale yi gën a amee fi génn daal xamatul lu gars yi wax am na kaa ñun daal nañ génn ak parce que nee dëkk bi dox. waaye dëkk bi dox na sax ak doxul yëpp liggéey am na fi liggéey bi fi am liñ bëggul nag waaw liggéey am na fi bi fi am liñ bëggul waaye ku jaay ngooñ am nga liggéey ku jaay ñax am nga liggéey ku jaay dugub dem jëndi saalum dugub am nga liggéey ku jaay ngooñ am nga liggéey ku jaay gattax am nga liggéey am na bëri na fi yomb na fi waaw yomb na fi kon nañu bàyyi ñu liggéey suñ mënta liggéey loolu nag seen réew suñ demee ci réewu jàmbur liggéey fa leneen loo xam ne bu doon seen réew duñ ko nangu loolu itam xam nga bitim réew lim tane moo di kenn mënu laa jot wala ko la jotit nga koy wax doo am loo ko jox bu dee fii nag loo liggéey mu dem fii loo liggéey mu dem waaw kenn mënu fee dajale dara bu dee fële nag boo dajalee fukki dërëm ñaar fukki dërëm bu yàggee mu bëri bu dee fii nag doo mën a dajale dara
loo am ñu ne la indi loo am ñu ne indi kër gi xanaa gisoo nga nekk fii am xaalis sa yaram daw nga joxe waaye fële sa yaram daw du jéem a daw sax du jéem a daw sax ba ngay jël waaye da nga koy takk nga naan lan du jéem a daw sax. mais daal nekk bitim réew amoo ay këyit naam sax yaa ngi liggéey mais amoo ay këyit mën nga ñëw Sénégal nekk xale ne am ko ay 25 wala 30 ans te mënoo ñëw parce que amoo këyit loolu tamit. loolu itam dara amoo këyit 25 am nga 25 ans am nga ko fa. am fa 30 ans baa nga am fa 1000 ans. gannaaw yaa ngay liggéey rek baax na soo amee la nga niseroon nga def ko mooy dimbali sa papa ak sa yaay. xaalis bi duñ waxuñ ne du ñëw xaalis bi dana ñëw yow yaa dul ñëw wala boo ñëwee dootoo demaat. waaw moom loolu la soo ñëwee dootoo demaat xaalis bi moom du dana ñëw mais yow doo ñëw waaw ti ko lijjanti da nga ñëw incha allah moom daal nañ dem jàpp liggéey gannaaw ko fay liggéey da nga am dara baax na suñ dul am nag ñu toog fii ci Sénégal liggéey a ngi fii jaay matt liggéey la jaay ngooñ liggéey la jaay gattax liggéey la jaay dugub liggéey la liggéey bi du fi jeex waaw dafa tolloog nag ba bëggu ko xam nga ne kon man maa ngi nii di jaay radi waaw damay jaay radi di jaay ndox di jaay crème di jaay glace lépp dama koy jaay kii moo laayal kii waaw am na ñu fa ñëw di ko jël ci yéen waaw mais dama koy jaay damay jaay crème dërëm mbuusu ndox dërëm glace fukki dërëm muy fukk ak ñeent am naa fukk ak ñeent di ci diggante bi ah waaye yow bàyyil nga naan courant bi noo koy fayee sama courant ki 1000 nga naan lan 1000 yu tegal man du ma dox ci yooyu man yàq laa ñemewul parce que damaa xamul lu yàlla y def ëllëg waaye ñeme naa dépenser waaye ñemewumaa yàq dama lay wax ne rek lu nit jàppati yàqoo ko yàlla fekk la ci waaw boo jàppee ci radi benn mère nag da koo déggoon dem jël congélateur am ubbi di jaay ñu coupé courant ba mu ne nii yëpp Iran Ndao ma ko teg Iran Ndao ma teg lii lépp ndax moom moo nekk fi naan day jaay radi day jaay ndox mu set day jaay glace ba ma dugg ci coupé nañ sama courant xaw ma fu ma jëm fi mu toll fu mu jëm fu dul fay ko ti bàyyi na ko fay ti bàyyi rek waaw moo gën ci moom waaw waaye dama laa wax rek ne réew da ngay wax la ngay liggéey dana tax ku ko bëgguloon liggéey ko xam na est-ce que xam nga ne morom ndaw si ñu ngi jaay ndox ñu ngi jaay ndox ci yoonu Dakar wi ñu ngi jaay ndox ci are yi ndox bi lu muy jar teetal loolu léegi mbuusu ndox bi ñu jënd ko jaayee ko fukki dërëm mbuusu bu ne fukki dërëm seetal loolu te ñu ngi jaay ndox am na ci ñu am jëkkër mais ñi ci ëpp ay làkkat lañu duñu sénégalais de sénégalais moom dafa rëy loolu du ko jaay mukk waaw waaye am na ñu koy jaay te ay làkkat lañu man léeg-léeg ma romb fa sama ñaar dërëm ma am ko ma jënd ndax yërëm leen ndax encouragé leen léegi-léegi ma def ko waaw waaye nag toujours ndax aw ma waaw ku ne xam na ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax